asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen béggawaat di leen jaar bu baax a baax di leen jaajëfal di leen fàttali yéen a ngi si biir canal Omzo TV officiel ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax di wax ne bi dee gan nga si chaîne bi nga abonné te bés cloche de notification yi pour ngay bañ ci manqué suñ benn vidéo dañu ñëwaat yow si beneen astuce rek naka ngay xamee ñan ñooy connecté sa wifi par exemple nga bëgg a xam ñan ak ñan ñooy connecté sa wifi nga bëgg leen a xam loolu c'est facile loolu pour nga am ko dañuy ñëw dem Play Store ñu wan la application bi waaw léegi ñu dugg suñu Play Store waaw bu duggee suñu Play Store nii ñoo ngi suñu Play Store da ngay cliquer nii si kaw barre de recherche bi boo cliquer nii si kaw barre de recherche bi ngay recherche Fing utile foo ñu bind ko boo xoolee moo nekk nii Fing utile projet moo nekk nii léegi dañ siy cliquer ñu cliquer si kawam mu andil nu application bi ñu bàyyi mu recherche mu ñëw waa ñu patienté mu recherche mu ñëw voilà recherche na application bi moo nekk nii Fing utile application bi moo nekk noonu daan ka def si suuf description bi pour boo ko soxlaa rek automatiquement boo cliquer foofu di nga mën am application bi léegi da nga siy dugg ñi ñu wan application bi bu ñëwee ni mu mel va ñu cliquer si va ñu patienté mu wan application bi boo si duggee nii lay mel voilà les application bi moo nekk nii va yaa ngi gis application bi nii lay mel léegi dañuy def retour ñu cliquer fii def retour léegi application moo nekk nii ñun nag installé nañ ko ba pare yow nag boo ñëwee da ngay bës installé nga installé ko léegi dañuy ñëw def ouvrir ñu wal leen application bi naka ngay autoriser léegi bàyyi ñu cliquer ci application bi soo cliquer ci application bi ñu bàyyi mu chargé wu mu ñëw va ñu patienter waaw cliquer nañ ci application bi léegi boo ci cliquer da ngay gis mu defal la fii suivant ci suuf ñu ba suivant ñu autoriser commande automatiquement fii yëpp daf lay nga activer la localisation ñu activer localisation bi moom it da nga koy autoriser boo ko activer fii moo defal la jeu connecté léegi boo ñëwee fii mu ngi lay laaj fii pour nga ibbi sa nga dugal sa compte Gmail wala nga bëgg mais loolu lépp bu la neexee mën nga kaa bañ a def da ngay defar retour rek ñu wala donc ni boo defaatee retour da ngay ñëwaat fii si suuf je vais pince nga ñëw fii nii si suuf nga cliquer si boo si cliquer automatiquement daf lay indi fii bu la indiwaatee fii da ngay ñëwaat fii si suuf nga cliquer fii automatiquement va yaa ngi gis application bi moo nekk nii cliquer nañ si ba indil fii léegi bu la indilee fii te yow da nga bëgg a xam ñaata ñooy connecté sa wifi ak ñan ak ñan ñoo siy connecté loolu boo ko bëggee xam c'est facile cliquer nga si ba egsi fii boo si ñëwee mi ngi la indil fii nga def fi recherche des appareils nga cliquer si automatiquement daf lay recherche appareil on va patienter détecter appareil yi connecté si wifi bi yëpp daf koy détecter voie yaa ngi gis automatiquement daf lay recherche appareil yi connecté si wifi bi yëpp daf la koy détecter waaye yaa ngi gis boo xoolee parce que suñ connecté suñ téléphone yi ñuy connecté moo nekk ni actuellement ni moo nekk nii si wifi bi automatiquement tamit daf lay détecter yeneen appareil yi xamante ne si ne ñooy connecté si wifi bi yëpp daf la koy détecter te en plus boo si dugg mën nga xam appareil bi ba bu la neex nga supprimer ko tamit en plus bu la neexee di nga xam appareil bi yëpp di nga xam adresse IP mag yëpp di nga ko xam si appareil bi information yu bari di nga ko am si appareil boobu di connecté sa wifi tamit c'est très facile loo si bëgg a xam rek automatiquement boo cliquer fii rek da ngay amaat fii bu la neexee tamit nga defaat soo va yaa ngi gis na
tous les appareils déconnectés si wifi bi rek daf lay détecter appareil yëpp tout appareil yëpp daf lay détecter yu si connecté soo xoolee automatiquement daf ñuy détecter appareil yi xamante ne si ne tout yëpp ñu ngi connecté si wifi bi daf ñu koy indil c'est facile quoi parce que boo bëggee retour nga defaat nii daf lay indil information yu bari nii si wifi bi boo bëggee localiser mu ngi fi localisation bi moo nekk nii si suuf yëpp daf la koy indil boo bëggee xam rek ñaata téléphone ñoo si connecté ak ñan ñoo si connecté wu nga defar fi recherche de appareil nga cliquer si automatiquement boo si cliquer rek day démarrer pour recherche tous les appareils yuy connecté si wifi bi waaye yaa ngi gis tout appareil buy connecté si wifi bi rek déjà da koy détecté quoi tout le appareil yëpp buy connecté si wifi bi rek da koy détecté quoi nga xam ne activé waat ko mu recherche waat waaye yaa ngi gis tout yaa ngi gis appareil bi yëpp buy connecté si wifi bi rek déjà daf koy détecté ba am ko nii yaa ngi gis waaye appareil yëpp voilà boo xoolee ñun suñ bos moo nekk nii boobu noonu mooy suñ téléphone ci wifi bi ni connecté voilà j'espère que na astuce bi leer na di leen wax bu dee gën nga si chaîne bi nga abonné te bës cloche de notification yi pour ngay bañ di manqué seen yeneen i vidéo di leen wax à la prochaine vidéo incha allah.